أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu, di leen di ziyaara, di leen baalu àq tey di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu sóob ci liggéeyal ko maam ter ja màggale ko, di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe. di ziyaare baax a baax mboolem waa Cheikh Kenn Ahmadu ak mboolem bi ci teew yépp, di leen ziyaare baax di leen baalu àq ci weeru tedd wi, di ñaan suñu borom boole ñu baal. di wax ñu ngi dikkaat ak yéen ba tey ci yóbbalu koor. tey ñu nekk ci juróom-ñaareelu fanu koor, mu tombe ak guddi juróom-ñett, muy nekk naafila tey bi di nekk war a nekk ñaari rakk bu nekk nga jàng ci faatiha tul kitaab benn yoon, teg ci xul wallaahu ahad fukki yoon ak ñaar. wala sëñ bi nee na képp koo def di nga ci dajeek ay xéewal yu bëree bëri. waaw sëñ Chaay moo ko wax mi ci xordran yi. loolu mooy nekk naafile guddi juróom-ñetteel. di wax ni ñu nekk yéen ba tey ci yóbbul koor gi. démb ñu ngi tegal suñu loxo fi ñu toll woon ci wàllum soññee ci koor, ndax tax yàlla farataal ko ñun, ndax ne dafa bëgg ñu ragal yàlla. ndax koor dafa bokk ci ponk yi nga xam mooy ponk diine arkaan islaam. ginnaaw ba nga seede ni yàlla benn buur la, rasulullah suñu borom a ko yónni, taxawal julli juróom la ci topp mooy taxawal weeru koor bu fekkee man nga ko. weeru koor bu fekkee man nga ko mooy at yañ wax ni ko am mën ngaa woor waaye bu fekkee am nga ak wér tamit, wala tukki wala defoo dara, amoon lenn loo téye ngànt loo téye, kon boobaa danga ko woor ko day nekk farata ci yow. boo ko wóorul di ci am bàkkaar boo xam ni dina rëy lool, te jéggal ko suñu borom jéggal la ko dina yéeme lool. ndax weeru koor day weer woo xam bu ñëwee ñun jullit ñi kenn ku ñu nekk dañ caa war a góorgóorlu bu baax ba bu weer wa jeexee mu feeñ ci yow ci ak ragal yàlla, ci ak dooleeku ci yàlla, waaye ci ak set ci ay bàkkaar. ndax weeru ñetti xaaj yi nga xaaj, fukki fanu njëkk yi mooy fukki fanu njéggal mooy fukki fan yërmaane yi topp mooy njéggal. ña fukki fan yu mujj nag mooy jot nit ki sawara. kon weeru koor lépp ay xéewal la. kon danoo war bu jeexee ñu koy tàmbali di ko waaj ba weer wa dikkaat ca at moom. bu dikkaatee ñu ciy góorgóor di jaamu yàlla, di ci yokk suñu bépp xeetu jaamu yàlla, ndax suñu borom moo ko farataal ci comme ni mu ko farataal ci ñu jiitu woon. waaye nii la tax mu farataal ko ci mooy ne dañoo bëgg ñu ragal yàlla. ndax moo tax mu naan yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ngeen ragal yàlla rek. moom nag bu ñuy wax lan mooy weeru koor, mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. moom day doy ci ngëneelu weeru koor rek ñu ne alquran ci la wàcc, téere bi gën ci téere yi ñu ne ci weeru koor la wàcc. loolu rek dafa doy sëkk ci am misaal. rawatina nag xéewal ji yi ñu suñu borom defal ñun jaam bi, nga xam suñu borom nee na as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. koor man yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. leneen lu mu doon nag mën naa am intermédiaire di jaar ci ay loxo mu koy fay, waaye bu dee koor moom suñu borom nee na man maa koy fayal sama bopp. suñu borom nee na koor maa koy fayal sama bopp. boo jàngee Masaalikul Jinaan Sëñ Tuubaa mi ciy wax ni ëllëg yow xiyaama am na ci bunti àjjana yi bunti boo xam ni ñeent rek ñoo tax suñu borom def ko, mooy woorkat yi ñoo fay jaar. benn bunti boo xam ni ku du nekk woon ab woorkat doo fa jaar. kon loolu rek war naa tax ñu góorgóorlu bu baax, rawat na fii jamono ju toll nit ñëpp tiit, ñu bëri jaaxle ngir wopp ji nga xam moo fi am. kon te lépp li ko war rek mooy sunu mooy yàlla, waaye sunu ñàkk topp ndigal yàlla yi képp moo waral yooyu yëpp am. kon li ñuy jagal mooy ñu jéem a góorgóorlu waat bu baax a baax, jéem a tuubal suñu borom, profité ci weeru koor bi, jéem a nekk ci ndigle bi, profité ko ci weeru koor yi. su ko defee bu yàlla dogalee balaa weeru koor ak jàmm, balaa weeru koor yooyu jeex jàmm, suñu borom dogal yooyu yëpp jóge fi. kon ñu ngi ñaan suñu borom dindi fi njàqare yooyu yëpp, mooy feebar beeg yëpp suñu borom jëlee ko ci àdduna bañ dem ba kenn du ko déggati. yàlla am na ko, mën na ko, yàlla def ci barke weeru koor. kon ñu ngi wàccee fa suñu kàddu si waat jàmm. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.